waa sëñ bi. oui. pexe bii nga am pour dóor nit yi soo ko defoon pour liggéey nga yaakaar ni doo tekki. ma ne biiru boobu ah. bii du boobu bii daloo ci. biiru boobu. oui ma. waaw. ala tànk boobu mën a man. ba dégg ngeen ko waa ji dafa yaakaaroon ne dafa am vision bu jomb au bout du fil waaye dafa xamul leer ab benn soxna su yeewu la fa seet fa téléphone fixe yi léegi dafa nekk benn terreau fertile pour xaar na kër yi dañu lay woo di la gëmloo ko ne du yàgg dara dañuy couper sa connexion su fekkee ne fayoo loolu yëpp lenn mooy objectif bi essayer créer benn sentiment d'urgence boo xamante ne daf lay tiital ba contradiction yu bëri yu ñu lay wax doo si bàyyi xel bu yàggul dara am na benn vidéo buñ fi defoon am benn arnaqueur bu woo benn soxna pour jëm koo nax waa jooju nag moom lañ jàppaat fii nii même stratégie lay utiliser mais soxna si nandu ko mooy waral mu koy gololoo pour di ko saam mais lii mi buñ joxeeb parce que gars yi nii ñoom seen méthode bi ñuy utiliser nii dafa def ay preuve am ay milliers de personnes dañuy attaquer tous les ans te méthode bi nii dégâts yi nag mu nekk xayma si ay dizaines de millions de francs CFA nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñoo ngi leen ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo ngeen partagé ko loolu def ñuy soutenir bu baax a baax sur ce mën nañ dem. waaw da ngay tey. ça va sant yàlla alhamdulilah. alhamdulilah facture bi leen dara après ma dem yaa koy fay ah. xaaral xale yi fii dafa bëri buru duma dégg bu baax. waa loo wax. facture bi yaa koy fay ah. non du man de. wala ana responsable bi dafa génn wala même kër gi. responsable bi dafa génn. dafa génn moom dafa fàttee fay facture bi madame de bu ñu coupé rek connexion bi mën naa arrêté. ah. ma ne dafa fàttee fay facture bi rek bu ñu coupé rek connexion bi mën naa arrêté moo tax ñu woote woon. da ko fàtte fay waa dëgg la kay. voilà léegi mën nañu am pour ñu woo ko lépp lu muy wax rek ñu mën la ko wax n'est-ce pas wala. numéro. oui. waa jëlal. oui 77 oui. 77. oui. 38. oui. 72. 72 il s'appelle comment. il s'appelle monsieur Fall. monsieur Fallon. waaw. d'accord ne quittez pas ñu woo ko. numéro boobu demut madame. yow doo joxe numéro bu baax bi. waa jëlal bi ma la ñu ko jox 77 520. oui. je Babou Tall Diallo actuellement nii. allo. ma ne lii actuellement Babou Tall Diallo. day xaw a daw day dem di ñëw. day dem di ñëw. d'accord. ak fois la koy def wala chaque jour da koy def wala. des fois rek du ko def chaque jour de des fois rek. d'accord. loolu boo ma dee jafe-jafe yi dañuy signalé. d'accord fii lañ koy signalé si numéro bi nga woowee. da ngeen ñuy woo si 14 13 moom mooy numéro information yi maanaam boo ñu soxlaa si numéro 14 13 bi ngeen ñuy woo. d'accord. 14 13 jot nga ko wala. waa jël na waa allo salaamaaleykum monsieur Fall ça va na ngeen def monsieur Ngom la Sonatel Orange matricule 1622. mais non c'était à propos de la famille du Sonatel bi wala. mais non coupé nga ko tax dañoo woote supprimé y a quelqu'un qui nous a répondu oui. non waa ne quittez pas ngeen demandé ko allo madame. waa allo. kan nga wuyu mu ne. allo. yow génneel fii. allo. nekk moo bëri biri moo tax. dafa bëri bëri kay xaaral may ma tuuti. allo. allo waa. waa c'est bon. allo. allo. allo oui. waaw maa ngi lay dégg. voilà mu ne kan la ñuy waxal allo monsieur Fall yaa may dégg ah. waaw d'accord waaw mu ne kan la ñuy waxal madame. madame Fall la. madame Fall la ñuy waxal nii oui. waaw d'accord oui non xale yi ñoo taxaw xale yi ñoo bëri yoon vérification ci kay bi. waaw d'accord non moment bi nga koy fay dafa tëmban dañuy nekkoon maintenant Orange ma ne moo waraloon paiement bi jàll. par exemple pour laajte loolu moo taxoon ñu woote woon. allo. waaw d'accord allo. waa sëñ bi. oui. pexe bii nga am pour dóor nit yi soo ko defoon pour liggéey nga yaakaar ni doo tekki.
liggéey nañ. munoo leen bàyyi truand. liggéey yéen da ngeen bàyyi. allo. allo. mani pexe bii ngay def di dóor nit yi boo ko liggéeyoon doo am dara. ah. soo ko yaakaaree de. bii du bu baax bi. demal feneen bii méthode bi ñëpp miin nañ ko léegi changé leen méthode. soo ko yaakaaree de. allo waaw. ma ne bii du boobu ah. bii du boobu bii daloo ci. bii du boobu. wuy ma. waaw. loo ne. maa ngi si jàmm noppul fële. demal liggéey moo gën. waaw ma ne damaa bëgg ñu waxtaan rek ma ne. jarul waxtaan. waaw. am na tànk boo mën a man. duul ñafal sa xoon fële yaa ñàkk jom. comme ni nga ko gisandoowee mbir mi doy na waar trop waaye waa ji fu ñàkk faydal lii rek daf ñuy won degré de légèreté bu gars yi di tëxi ñoom amuñu benn yite lu di jël seen téléphone di woote di jéem a nax ñi te pour la plupart numéro téléphone ne woowee ay numéro yoo xamante ne kenn identifié ko wala numéro yoo xamante ne dañ koo sàcc yoon leen ne woowee d'habitude soo leen gisee benn numéro bi commencé 70 wala 76 ci seen numéro fixe xamal leen à 100% pour arnaqueur la parce que jamais au grand jamais waa Orange di no woowee sa ay numéro seen yeneen concurrent ne woowee dañuy woowee numéro de service ay numéro yu commencé 800 ginnaaw buñ tegee si loolu lan leen mën a def pour mën a mucc si lii nii pour ngeen mën a défendre seen bopp bu baax il faut ngeen xam seen scénario classique ñett yi ñoo gën a fas ci réseau yi au Sénégal fi mu nekk nii bi ci njëkk mooy faux transfert ngeen recevoir faux SMS bu mel ni notification dépôt quelques secondes après nit woo la en panique parfois muy jooy naan la dafa juum numéro pour fay ay frais médicaux mu ñaan la nga delloo ko xaalis bi boo ko defee te vérifié wu sa solde réel ci application bi sa xaalis bopp mooy dem ñaareel bi mooy fausse mise à jour escroc bi day ne la nouvelle réglementation dafa imposer ñu lier sa puce ak sa carte d'identité sinon dañuy couper sa ligne définitivement pour soi-disant vérifier sa identité mu laaj la sa code secret bi ñu doog a recevoir par SMS code boobu en réalité code de réinitialisation sa compte mobile monnaie la bu ko amee jël le contrôle bi jëlal temps waxtaan ci ak sa mbokk yi sensibiliser leen surtout mag ni ndaxte ñoom la ñuy gën a ciblé sécurité numérique combat bu ñëpp bokk la yéen nag ban excuse bu gën a farfelu la arnaqueur moo sa wax ci téléphone ak yéen wax leen ko ci commentaire yi bu leen fàtte liker abonné pour yeneen décryptage ci wàllum sécurité lii mooy 221 Dakar restez vigilant bu leen nangu ñu door leen ba beneen yoon ci yeneen vidéo